gàmmu lan mooy position am ci lislaam lu xaram la wala lu dagan la question bi ñu war a njëkk a posé d'abord mooy lan mooy gàmmu. gàmmu ci gàttal mooy màggal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëri ay façon ñii dañ koy def di jàng alxuraan ñii di nettali histoire yenent bi pour jàngee ci pour jéem a roy ci moom ñële di julli ci moom pendant toute la nuit ku ne ak sa façon boo koy defee waaye tànk mu ngi dugg ci cadre bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak màggal ko dara nekku ci waaye nag boo tàggoowee gàmmu dem ba fa ngay gàmmoo def fa lu la neex loolu sa digganteeg boroom la te gaay yi yàlla ci boppam moo njëkk a gàmmu màggal yenent bi avant tout boo delloo suratul ahzab dinga fa fekk aaya bii yàlla naan inna allaha wa malaikatahu yàlla day lu muy foor ak ay malaakam yusalluuna ala nabi dañuy julli ci yenent bi à chaque fois yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima man yàlla maa ngi digal képp koo xamante ni gëm na ma mi julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yàlla sunu borom gàmmu na malaaka yi gàmmu nañ mu des nag ñun jullit ñi nga xamante ni yàlla digal nañu pour ñu gàmmu aaya bii sax moo waral boroom xam-xam yu bari jàpp ni julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam farata la même su dee benn yoon nga koy def ci sa dundu izen kun fi salaam